mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ka faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fii de mooy kër Bakary Diop nekk ci commune bu Thiep département bu Kébémer nekk ci arrondissement bu Ndande tey nag ñu fas yéene ubbi daara alxuraanu karim wax yàlla subhaanahu wa taala fii ci kër Bakary Diop ñu dugg nag ci dëkk bi tey nag tombeek ñaar fukki fan ci mois de décembre 2023 ci lañu fas yéene ubbi daara ji fi nga xam ne nag moo di kër Bakary Diop ànd ak sa mbokkum taalibe Mbaye Diaye bu Madiar. kon ni leen ko waxee rek sànq bi ñu ñëwee ci dëkk bi ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne fas yéene nañ ko def ci daara ji ñu daal di egsi fii nag di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. na nga tudd yow. Maguette Kane. sëñ Maguette yaakaar naa ne tey bis bu tedd bi nga xam ne am na fi nga xam ne moo di kër Bakary Diop. commune bu Thiep defe naa ne. waaw nekk ci arrondissement bu Ndande nekk ci département bu Kébémer région de Louga bis bi nga xam ne moom la ñu fas yéene ubbi daara ji lan mooy taxawaayu tey dëkk bi sëñ Maguette. waaw jërëjëf sëñ Mbaye kontaan nañ bu baax ci kàddu yi rafetlu nañ ko tam bis bi nag wax dëgg yàlla fi ñu toll moom laa doome na ci noonu ndax. nit bu fekkee ni si sa borom dogal na mu am loo xam ne si ku ne bëgg na ko yàlla jox ko kooko xolam da cay sedd dana ca kontaan itam nun nag dëkk bii di kër Bakary Diop li nga xam ne si moom lañ fi sàkku mooy l'islam rek lañ fi bëgg ndax moom lañ fi fekkoon ñi fi nekk tey suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon tam daara musta jóg ci dëkk bii taali jàngu yi foo masaan dem kër gu ne yaa ngi seen taalu jàng kon amoon na ñu fi doon jàngale. waaw fii mën nañ ci xam. waaw mën nañ ci xam ñan. ñi fi daan jàngale fii. fii am na ñu fi jëkk a jàngale ki nga xam ne si moo fi jëkkoon di nekk. mi ngi tuddoon Modou Ngom. dëkk fële ca Daabaay. ba Modou Ngom jógee fii itam am na keneen ku fi nekkoon ku doon jàngal xale yi ñu di ko wax Cheikh Diop ci dëkk bii la dëkkoon. ba Cheikh Diop jógee fii itam. am na keneen ku fi ñëwoon ñu di ko wax Mbay Ndaw ma nga dëkk ci Ndeween Ndaw gii ba mu fi jógee waaw ba mu fi jógee itam am na keneen koo xam ne si dikkaatoon na fi ñu di ko wax Assane Sall di doomi Baye Mët Sey Sall mii ci kër si di Mbeng ba tey génnagu leen ñu ba nga xamee ne kooku jógee na fi itam am na keneen ku fi doon jàngale moom it ñu di ko wax Arona Seen dëkk ca Màkka Seen gee ba fi Arona demee ba jóge fee tam am na keneen ku fi indi ku ñuy wax Idrissa Seck ba Idrissa demee tam am na keneen ku nu amaatoon fii ñu di ko wax Serigne Diop di doomi Baye Basir Diop nii ci Minam Ngay gii ñu di ko wax ngay yàlla dogal na nag bi nga xamee ni Serigne dem na nag tey jii nu sàkkuwaat keneen ku fi ñëw nga andil ñu oustaz muy c'est comment Njaase Diop moo ñëw tey jii nag fas yéene yor daara ji Njaase nag li ñuy sàkku ci moom yal nan ko yàlla may muy mu toog fii yoral na suñu dëkk bii yoral na suñu xale yi def ci ñoom li nga xam ne si moom la ñu sàkku muy wàllu lislaam rek lépp lu nu mën a am daal loolu moo na ko gënal Njaase nag yemuñu ci mu jàngal ñu ren yemuñu ci mu jàngal ñu déwén rek dañoo bëgg mu continuer nekkal nu fi ba sa borom dogal élèves yii mu yor tey mu def ci ñoom xam-xam boo xam ne dina ci am ku mën a
yor daara ji loolu la ñuy sàkku ci moom ñu ngi lay sant nag yow mi nga xam ne si yaa nu andil xale bii ci it yow li nga bëgg it yàlla nañ la ko yàlla may yàlla dogal mu nekk fi ba am li nu bëgg muy lii ma wax rek jàngal xale yi ba xale yëpp amul yewute am ci koo xam dina ko mën a yoral daaraam su ko defee mooy bu ko neexee mën a dellu feneen wala mu dellu cëpp dëkkam am njóobeen la mu ngeen ko joxe ñàppe rek mu toog waaw loolu de moom yal nañu yàlla jàppale rek yéene nun ñëpp nag yaakaar rek la ñuy dundee ndax yaakaar mooy yóbbu nit màkk ndax kenn xamul boo demee màkk sax aj dana gom dit waaye da nga am yaakaar rek kon yaakaar joot nag yàlla nan ci yàlla dimbali ba yàlla bu yaakaar tax amiin jërëjëf loolu daal laa ci amoon lu may wax góorgóorlu dëkk baa ngi nii Njaase mi ngi nii yéen waa dëkk bi góorgóorlu leen maanaam ku bëgg a jàng waaw maanaam daal li nga xam ne si moom laa ci dooli mooy dëkk bi moom mi ngi nii daara ji aussi taxawal nañ ko bis ni ki tey li may ñaan nag mooy réew mépp képp koo xam ne si ak gox bii nga xam ne si moonu wër ci commune Thiep képp koo xam ne si am nga sa élève itam ci bëgg mu jàng soo ko mënee indi fii itam sàkku nanu nga indi ko fii su ko defee daara ji moom commencé nañ ko tey ca fas dañ yéenee mu dox yéemale wuñ ko tey yéemale wuñ ko ëllëg képp koo xam ne daal am nga élève boo xam ne si bëgg nga mu jàng wala loo leen di jàppale daara ji loolu mën a jàppale ci daara ji muy ndey daara yeeg bàyyi daara yëpp daal lu ci waaye am ca mën nu jàppale ci suñ daara ji nga jàppale na ci li na gën a yitte wootam mooy kon képp koo xam ne si mën nga noo tabaxal daara ju baax joo xam ne si daal dina yaatu lool ba élèves yëpp xaj ci itam nga jàppale na ci lool ndax lott nañ ci lool itam noo ngi sàkku nag loolu képp koo xam ne mën nga noo dimbali ci daara ji rek ak nu mu mën a doxe nag ak lépp loo xam ne si war na ci daara tam ku am yërmande jooju ca mën na cee jàppale itam sàkku nan ko ci waaw kon nag jërëjëf tabarakallahu kon tabarakallahu soxna si ñu ngi lay nuyu fay asalaamaaleykum wa rahmatulah. na nga tudd yow Maymuna Si. Maymuna Si waaw kon tey yaakaar naa ñu ngi ubbi daara ji tey di ñaar fukki fan ci mois de décembre 2023 fii nga xam mooy Kër Bakary yi kon lan ngay wax soxna yi waaye ñaax soxna yi ñu gën a góorgóorlu jàppale xale yi xëy ñu sang leen ma seet soxla leen yëru yiw dem jàppale leen gunge leen ma yegg ci daara ji jébbal ko oustaz bi ku ci am loo naqare nga dem ci ma oustaz bi moom nga wax ko waaye bañ a dem di ni ci penc mi góorgóorlu bañ a ni ci penc mi wax ak loolu nga dugg ci loo gis mën ko fajanee lu wax ak def baa di ngeen nekk foofu di yónnee kaay walul jil ma wala demee nekk noonu wala kaam yónnee la ceeb si yéen soxna yi déedéet loolu dinaa ci dem dinaa wër fi ñi xam ne ñooy seeni waajur ñëpp neen loolu bu mu am ku ci am loolu yónnee nga nekk bi bis boo xam ne jàngoo ko waaye bisu jàng du caaxaan kenn ko fay dinaa dem wër ko wax ñëpp soob yàlla kon daal kontaan ngeen ci bis bi kontaan nañ ci torop amuñu seen fay yàlla am fay seen fay na yàlla na leen fay mais li ma jaaxal nag oustaz bi Diop la sant yow si nga sant de ba du nga reer wàcc ko déedéet duñ ko reer wàcc ko dara kon nag baax na incha allah kon mbokk yi nga xam ne ñuy seete Internet Mbadiar TV kon noo ngi fii rek Kër Bakary Diop nuyu képp koo xam ne si rek yaa ngi bàyyi xel daara ji salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay fay bu baax na nga tudd yow Moussa Diop sëñ Moussa yaakaar naa ne tey ñëw nañ fii ngir dëkk bi nga xamee ubbi fas kenn ubbi daara ji lan nga ni soññi ak ñi lay seetaan ñëpp xanaa nag di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la sant bu baax di la gërëm ndax li nga def rëy na lool rafet na li nu ci bëgg muy nga dimbali nu ci daara ji taxawal nu ci ba daara ji taxaw bu baax loolu lañ ci bëgg askan wi wër tund bi nag di commune Thiep noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp loolu ci waaye mën a jàppale nag ci daara ji nag ba daara ji taxaw noo ngi lay tàllal loxo bu ko defee bu daara ji taxawee nag comme ku mën a jàng ba gën a lu di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag noo ngi ñaan yàlla nag yàlla na nu yàlla jàppale ba daara ji mën a taxaw bu baax nag di nuyu nag askan yëpp nag yëpp noo ngi leen di nuyu commune Thiep ak Bandañ ak Jokkul ak Ngumba fépp daal noo ngi leen nuyu ñëpp daal ci commune Thiep maanaam daara ji nga xam fas nañ ko def fii ci Kër Bakary Diop te Kër Bakary yaakaar naa ne dëkk bu làqu la yaakaar naa ne du ñàkk itam dëkk bi pour ñu mën a demal daara ji ñu demoon tey ba yàlla jàppale leen ba ngeen am yoon def naa ne waaw bu nu ko amoon de dina baax ndax fi ñu toll dëkk bi sëñ bi fi ne làmp amu fi courant ñëwul manqué na ndox noo ngi ñaan yàlla nag moom ku nu ci mën a jàppale am ndox ku
ndax daara moom dox baax na ca wet ga lool tubaarkàlla di sant ñëpp di gërëm ñëpp di la sant na yow mii fi ñëw tey kon nag soxna si ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay noo sant Guèye laa sant noo tudd Ndoye Guèye laa tudd Ndoye Guèye Ndoye Guèye waaw ngeen te non du ma la tooñ tey waaw soxna Ndoye yaakaar naa ne ñu ngi fii tabaarakallaahu en direct fi nga xam ne moo di kër Bakary Diop ah wala kër Bakary Ndiaye kër Bakary Diop Diopé di Diop la wala Ndiaye ah yéen a ko wax de waaw kon kër Bakary Diop waaw nu fas kenn ubbi daara ji tey ci teewaayu oustaz bi nga xam ne tabaarakallaahu mooy Serigne Diassou Diop dëkk fële ca Ngane Sall kon nag ñu jébal la kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp ku fi teew di nuyu chef de village bi di nuyu imam di nuyu ñu fi toog ñëpp di leen nuyu yéen yi nga xamante ni yéene ñëw tey fii ci kër Bakary Diop ak sunu ustaas bii ñu fas yéene nekk ak moom tubaarkaala di wax nag ci fi may jaaroon rek fi lay jaar ñu góorgóorlu bu baax ci daara ji jàppale xale yi teel leen a préparer ku ne xam na ne njàng moom ku ca nekk da ngay am Pastef ndax njàng boo ca nekkee bu sa doom naree tappale war nga koo war nga koo ñaax ñu ko demal nga jàngi bu ne sama bopp lay metti war nga ko yóbbu hôpital xool ko ba xam lan moo koy metti di ko fóotal ba mu set muy sol yére yi set nag di ko jox mu lekk ba suur naan ba mandi di toppatoo daara ji na mu ware ndax kat daara moom defe naa ne ñëpp ñoo ko soxla woon te nun yàkkamti woon nañ ko ah amoon nañ nag ay daara waaye nag dañoo bëgg daara ji sax fi dàkk nag fas yéene jàngal na suñu xale yi ba def ci ñoom xam-xam bu baax ndax njàng ñëpp a ko soxla ku sañoon sa doom day jàng ba bu ëllëgee day am xam-xam ba day jàngale ji feneen kon nag ñun jigéen ñi nañ jàppale xale yi jàppale ustaas bi ci xale yi ndax kat gone moom yaayam moo ko war a wàññi ca biir kër ga muy di ab yar di ay teggin waaye nag bàyyi sa doom nag nu ko neex def lu ko neex wax su demee su ustaas moom ku mu yor il faut mu wàññi la dana teg yoon mbaa ñu duuma sa doom ngay dem ca ustaas ba di ko àkki naan ko li tax nga dóor ko nii naa loolu lépp bokku ci Alaaji Doudou Sarr de yal na yàlla yërëm ko nee na dañ maa duma sama baay duma bàyyi ustaas duma ko waaw xale moom ku ko yor di nga ko jubbanti xale moom ku ko yor faaw nga jubbanti ko waaye boo ko bàyyi ci li ko neex rek du jàng dara du xam li muy jàng kon xale ku ko yor faaw nga jubbanti ko kon nag bu kenn maa ngi leen di ñaan yéen sama mbokki jigéen ñi bu kenn ñu dóor sa doom nga dem ci ustaas ba di ko àkki naa ko tax nga dóor sama doom ak doomi dóor yi métti naag lu nekk nga wax ko tamit loolu gënu ustaas bi xam na li mu war a def xam na ne moom lu métti du ko def benn dongo dara du ko def du ko def benn dara lu métti waaye nag dina ko xobal ba nga xamante ni li muy jàng dina ci def xelam ngeen di yee xale yi nag ñuy teel a jàng waaye nag bàyyi gone muy nelaw ba heure bi mu war a jànge passé tamit loolu gënu ci kon nag maa ngi wax rek ci turu may tubaarkàlla ñu góorgóorlu bu baax téye suñu ustaas bii nag téye ko bu baax nag def ko ni suñ càmmiñ loo xam ni dañoo bokk ak moom nday ak baay loolu da ciy baax lool da ciy am solo lool suñ ustaas bii na ngeen ci góorgóorlu bu baax na ngeen ci góorgóorlu yow sama mbokki jigéen ñi kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan yàlla jàmm di la gërëm yow mi Mbaye Ndiaye fan Mbaye Ndiaye Mbajaar yàgg naa laa dégg nag waaw kon maa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ak déplacement bi nga déplacé ba ñëw fii tubaarkàlla wasalaam jërëjëf tabaarakallaa tey de wax ngeen moom solo mooy na nga tudd yow man Mathiam laa tudd Mathiam Thiam waaw daanaka ñu ngi nuyu ñëpp rek di la sant di la gërëm di nuyu ustaas bi ngeen findi ndax nun daanaka wax ji moom ba mu ñëwee ak sa première dikk rek ak sa première wax suñu xol da cee sedd guy ndax boo nu indilee loo xam ne dañ ko bëggoon lool tam jafenu nga yombalal nu ko lool dañ cee kontaan dëkk bii benn bopp lañ lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg lu baax doo nga lañ bëgg te yàlla lañ yaakaar ak Serigne Touba waaw loolu rek lañ yaakaar moo tax comme yàlla dogal na andil nga ne fii ab ustaas dañuy soññi ñëpp
ñoom ñëpp ñu def pastefu jàpp ci jàppale oustaz bi jàppale seen bopp ndax bu jàppalee oustaz bi seen bopp lañ jàppale ndax oustaz bi lu baax dong la bëgg ci ñoom moom la bëgg ci seen i doom loolu nag nit bu ko dee sàkku ci yow da nga koy jàppale nu mu waree te di ko dimbali ah ndax gan moom fu mu ne dëkk baa ko mën a jàppale ba du fa am benn lu muy jaaxle loolu nag waa dëkk bi moom ñoo ci mën a takkatoo àndandoo ci lépp loo xam ne bëgg na ko ñu àndandoo taxaw ci def ko te kii andi mu bàyyi ay soxlaam ñëpp kenn ku ne boo xëyee yaa ngi ci sa bopp comme moom dañ koo indi fii li nga xam ne moo war suñu digganteeg moom nanu am fulla am fayda ba dara du ci manqué ah ñun ñëpp nu maase ci loolu jërëjëf waaw yow nag wax dëgg yàlla sant nan la képp koo xam ne nag daara ji ñuy samp fii xeebuñu kenn bàyyiwuñu kenn képp ku nu ci mën a jàppale nu daara ji jëme kanam tàllal nan la loxo ndax daara ji moom dañoo bëgg mu jëm ca kanam rek sax dàkk jërëjëf wasalaam kon tabarakallah kon nag nuy jébbal kàddu gi sëñ Modou Diop mi nga xam ne nag moo jiite daara ji sëñ Modou bisimilah. bisimilah Baye Mbaye ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay ak mboolem koo xam ci nekk na ci dëkk bi muy góor di jigéen di mag di ndaw kontaan naa ci waa dëkk bi lool waaye kontaan naa ci yow lool ndax dañ ma doon wutloo yàlla def mooy wut ba gis ku mel ni yow luy waxtaan di waxtaan ba yàlla defal lu jëmbi jamono lii tey taxaw ñu kontaan ci lool daara ji moom ni ma ko bëggee woon incha allah mel na ni yàlla ma ngi ma ciy gën a taxaw ndax lott naa ci lii am na ñeneen ñu ko waroon a yor ñu dul ma day cër boo xam te yàlla moo ma ko teg teguma ko saa bopp ndax maanaam cërub juddu la du cërub ay këyit sama papa mi nga xam moom moo woon dëkk bii moo fi ne ba tey lii di dox di agsi fi moom ci daara jii da koo bëggoon sama papa Ousmane mais toog daana wax naan daana moog sëñ Tuba moog sëñ Fallou Mbacke miñ yaakaar ñoo bokkoon yenn daara nettali nañ ma sa papa da daan jàng bay xaaxtandiku alxuraan di xaaxtandiku deet jàng alxuraan nett lañ ne sama papa noonu la daan jàng alxuraan moom këram gee samp na fa daara waaw déglu ko déglu ko taal loolu Baye Modou Lamine Ka wax na ma ko ni Baye Modou Ngóoni day jàng alxuraan bay tëli dem allahu akbar allahu akbar loolu la sama bàyyi daan def moo tax ma gën a taxaw ci lii bi ma yàlla yëkkatee ndax am naay mag am naay ñeneen am na fa yàlla tey ñoo ñu bari nekkuñu ñaar rek ñoo fi nekk tey maa leen fi taxawal ndax lii ma man ñoom ne mënuñu ko yàlla dimbali ma maa ngi ciy doxal di sant yàlla ndax lii tey bu dikkee ba fii tey jumaa ji ma ngi fii tey yàlla indi na ko fi kër gu maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga ne yàlla indi na ko fi moom lu yooyu ci sama loxo la dikk bi ma fi toogee tey ci yooyu moom ci sama loxo la dikk nii yii dikk nag daara ji lii da ko waroon a jëkk mooy war a jiitu jumaa ji ndax jumaa moom boo ko amee te amoo dara nekk fa daara rek mooy nekk moo tax ma taxaw ci man moo tax daal daara ji moom day continuer Baye Mbaye toujours incha allah léegi maa ngi dund de incha allah du rak damaa bëgg nga jàppale ma ci wax naa ko barki démb benn waay bu dëkk jokkule jëwriñ ñëpp xam nañ ko ci tund yi ci wàllu jàppale nee naa ko Baye Laay Tin bëgg naa ku ma jàppale damay sos daara damaa bëgg ku ma tabaxal daara dina tabax de mu ni moom incha allah na nga ma fàttale yooyu kàddu ci lan yam ma ngi dugg hôpital man maa ngi génn hôpital barki démb suba ma gis keroog lan ma sa gisal yàgg nañ man nag demal ci moom waaye keroog la yàlla dogal ñu mu ni ma incha allah dana ànd dem fa de loolu ma di la ko xamal dëkk bi man lu ko jëmee te kanam dong laa bëgguma loo xam ne da koy delloo ca ginnaaw sama xel nag dafa guddul dafa gàtt te maanaam taxaw naa taxawaay boo xam si la ma war a mën a dox lépp mënuma ko dox ndax Olof Njaay dañu ku ñëpp soxla foo jaar rek lu ca waay am dalay doy te ñëpp dañ naa soxla maa ngi nii léegi nag yow Baye Mbaye maa ngi lay gërëm di gërëm sama maire muy Mouhamed Dia ku baax maa ngi koy xamal ni ko man sama dëkk bii li ma ci bëgg rikk na ma ci jàppale muy lan maa ngi taxaw ci moom Mouhamed Dia mooy maire bi na ma jàppale sama dëkk bi moom daara ji bëgg naa ko fi lool dana jàpp incha allah na ci jàpp waaw maanaam yeneen li ci def nag mooy wàllu am ndox jumaa moom alxuraan teewuñu ndox féetewul fenn bala noo mën a am danga am ndox
mën a jàpp mën a jàngi alxuraan mën a dem ci jumaa bi ku ko amul moom loolu moom mënoo ko def boo ko defee ci naxataale doo nga ko def loolu li may gàtt xam naa loolu la téere yi wax da ngay seet doo ko mën a jàng Baye Mbaye man daal xam naa ni man daal maay chef du village waaye kontaan naa ci ni nga ma taxawoo daal Baye Mbaye man kontaan naa la kontaan naa ba sa mbokk yi njaay ni ci daaru faa la fekkoon sëñ Abdou waaye Ndiaye daal fi moom ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm mboolem tudd yi ku fi nekk rek ku fi mboolem sama jëwri yi nga xam ne ay chef du village lañ maa ngi leen di wax ku ma ci mën a jàpp rek fu waaye mën a ne fii ba Njaaxa Fall Serigne Bassirou Fall ma nga fa moom maa ngi koy ku baax a baax maa ngi koy talal loxo ci wàllu lumière dëkk man laa ko talal loxo lumière dëkk daal moom talal naa ko moom Serigne Bassirou Fall Njaaxa ci kër Bakary Diop gi ndax ay maamam xam nañ kër Bakary Diop bu baax dëkk bi nag dafa roqali Baye Mbaye Ndiaye wax ñu bari xamuñu ku fi dikku rek mënoo xam dëkk moom mi ma ngi ni tey yàlla doon na tey def yaakaar naa ko tey jii defe naa la fi mat a wallaay ndeysaan yàllaa ko fi indi rek tey oustaz bi sax mu fi jiitu oustaz bi gis nga ko oustaz bi sax ko jiitu kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf kontaan naa Baye Mbaye lool daal lool ak sëñ bi na Fall ma nga xam ne nag moom laa sampal fii daara mu nekk ca jokkulu jëw bi nam ma ko moom ci yëf yi la ndax moom jooy na ma daara ji ba moog sëñ Moustapha mii ci ndiñ ndax buñ fi ñëwee dañu xale yi dañoo war a jàng man de maa ngi ci taxaw xanaa yàlla la ko dugaloon kon nag sëñ Moustapha yaa ngi ci mbir mi yee bàyyiwuma la ginnaaw ndax dëkk bi danga koo moom noo ngi xam daara ji noo ngi ko fi sàkk loo ci mën a jàpp yow jërëjëf nga ci jàppale Mbàkke baal waaw kon ñuy desuwaat di nuyu di ziar sunu baay na nga tudd sa baay Ousmane Diop waaw man Baye Ousmane Diop. bismillah maa ngi leen di sant. sëñ Baye Ndiaye. Ndëngut. Mbajaar Baye Ndiaye Mbajaar. nangu de sama kër ndey nag benn la waaw ndax samay bokk lañu. ndax mbay ñoo fa nekk samay bokk lañu sama xeetu ndey fa lañu jóge woon. noonu nag ñoo ngi lay sant di la gërëm. ndax lii ba nu ko dalee bëgg ba yàgg na. fu nekk nag jéem nañu ko fa. mënuñu ko woon a am ba nga xam ni tey jii am nan la. te ga di mbokk di lépp nag. ah di ki fi noonu. noonu nag ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm. waa dëkk bi nag benn lañu. kenn bañ ci sa morom ñëpp ñoo bokk. ñoo bokk ay maam ñoo bokk fépp. ba foofu fépp. ba ci sëñ Modou Kébé moom mi nga xam ni. ca Ndewen waaw ca Ndewen. mooy nijaay ndey diggan mii nga xam ni moo jur Ibra diggan ci dëkk bii fii ñoo bokk téere bu ñu wax Mawlidul Xafaar moo ko defar. Mawlidul Xafaar 1950 lañu ko doon jaay ca kër Cheikh Alaaji Cheikh Faye. ca Kébémer am naa ci téere bopp man ci laa ko jëndi woon. 1950 léegi yow man léegi tey booba téere sax amatul. ndax gisuma ko fi fenn. man mii rekk maa ko amoon. ku ñu wax Cheikh Faye ba mu ko xotti ko moo ma ko joxatoon beneen moo ma ci jaayatoon benn. kon daal loolu moo waral tey dëkk bi ngeen ñu fas yéene fi def daara. mooy fas yéene di def daara. téere boobu nag man maa ko yor fii. mi ngi nii Mawlidul Xafaar la tudd. soo ko seetee ci sa jës bu ak mooy boobu mu xaddimaat ma nga ca nekk sëñ Modou Kébé borom xam-xam bu rëy la. téere ba nag ku ko bëgg a gis sax lu ca bokk man mii maa ko yor fii. danañ ko gis na ñëw ci daara ji ba pare. incha allah danaa ko wane ci daara ji am na ci nag lu ci dagg. te boo demee gis moom mooy boog mu xadimaat ak ba yàlla bind addina ba ci yonent yàlla aadama dañuy wax diggante yonent yàlla Momadou ak aadama junni at la juróom-ñaari junni ak juróom-ñaari téeméeri at la ci booba téere la nekk. bari na fi ñoo xam ne nag xam naa ne xamuñu ko Mawlidul Xafaar mi ngi wàccoon ci kër Cheikh Faye kër naar bu ñuy wax Salim moo woon kër ga ci Kébémer moo foofa la wàccoon booba ku ñuy wax Talla Sadi moo fa nekk booba ci moom lañ ko tegoon Talla Sadi nag ma nga dëkk gàdd Kébé incha allah booba lañ ko andi téere boobu Mawlidul Xafaar la tudd bu xam kooku sera sëñ moo ko defar mooy nijaay ndey diggan mii ci kër Bakary Diop kii incha allah moo xam ne moo jur Ibra diggan nag ci boppam jàngukaay la xam ngeen ni yooyu téere bari na ñoo xam ne amuñu ko man mii nag man Ousmane Diop mag ñu baax ñu fi nekkoon Baye Modou Ngone moo fi daan nekkan fi moo di woon borom dëkk bi ak Baye ak gannaaw bi ba mu fi jógee doomam nekk fii dégg nga maam Baye ma xujja Penda moo di war rekk Baye ma xujja moo di war rekk Baye Modou Ngone dégg nga maam yor ko ak njabootam yor ko ba fi mbay ko ba ñu ko dénkee mbay ko ndax moo fi magoon ba fi mbay ko soo jógee ñu daal koy dénk Ibra diggan mu nga xam ne mii maamam moo dégg maam
sëñ Modou Kébé moomu moo ñu dénk ko dégg nga maam ko Modou Diop dégg nga maam di doomi dégg nga maam Modou Ngóone mi nga xam ne moo di woon rakk bàyyi ma ko Diop penn. kon lan ngay déggal xale yi nga xam ne nag say sët lañ ak say jarbaat say doom ñu war a fas yéene jàngi ca daara ja loo leen di digal. li ma leen digal am na ñoo xam ne ñi ay fii dañu fee jóge woon ay daara lañ fi daan jàngale. yàgg nañ fee jàngale alxuraan am na ñoo xam ne ay kaang lañu woon ñu ngi fii amoon na ci koo xam ne kii bàyyi yib la daaw dem ba fii maam bëkkëri ndaa nga ko doon jàngal doomam jooñu am caatum maam bëkkëri ba ndaat dégg nga maam parti bi jimbi la tuddoon keroog ba ñu ko bëggee jox da leen ni kat gannaaw na maa am ay bokk ci biir Mbawar damaa bëgg a seeti dégg nga maam sama kër maam ndax kon fii su ma fi langee damay dem ñu di ko nooy def mbii la dellu dégg nga maam yib la daaw dem ba dégg nga maam yib la daaw dem ba dégg nga maam dem jël ku ñu wax Issa Dieng moomee moo Issa Dieng loolu moo ko delloo biir Kajoor ñii fi nekk nag ak ñooñu ñoo bokk jenn maam nag dañoo dëkk menn maam moo waral ñu dikkoon foofu. jërëjëf waaw Issa Dieng. waaw kon tabaarakallaa oustaz ñuy jébbal la kàddu gi dégg nga kàddu yi yow lan nga ci rotal. waaw sëñ Mbaye ñu ngi lay ziar la nuyu bu baax. waaw di rafetlu kàddu yi nga xam ne waa dëkk bi wax nañ ko. ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm. bu baax a baax. di wax ne jàngale moom. maanaam dafa baax ci dëkk. day dundal dëkk. te lépp lu waay di sàkku rek. yaa ngi koy sàkkoo ci alquran. bu bëggee mu yomb. daara ji nag samp ngeen ko. ci bis naka tey bi ci àllarba gi. di ñaan ci buur bi nga xam ne mooy yàlla. mu taxawuñu bu baax. li nga xam ne sas wi nga xam ne teg ngeen ko suñu kaw. di ñaan yàlla mu yombalal ñu ko lool. ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahiim eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin di siyaar nag ki nga xam ne mooy sunu mudir. Serigne Souleymane Sall. ñu ngi koy nuyu bu baax. ki nga xam ne mooy sunu njiital. jamiyat tansib wal irsadul islamia fële ca ngay jawaar. comme que moo ñu yebal fii nag. ñu ngi koy sant bu baax moom it di ko gërëm. daara ji nag li ngeen ci saabu. ñu ngi ñaan yàlla incha allahu rabbi doo leen ci am loo leen tiit wala loo leen ragal incha allah. jërëjëf dina taxaw ni mu ñu waree bu soobee yàlla. xam ngeen ne nag tabaarakallahu ñu daal di ñëw nag ci fi nga xam ne mooy daara ji nag fii ñu ko def xam ngeen ne école la boo xam ne français lañ fi doon jàngale tey mu soppee ko alquranul karim wax yàlla subhanahu wa taala kon nag dañuy ànd rek duglu élèves yi xam ngeen ne nag ñu daal di ñëw nag ci daara ji ñun xale yi tout tànk yi macha allah kon tey la ñuy ubbi di ñaar fukki fan ci mois de décembre tabaarakallahu 2023 xale yi gis ngeen tout tànk yi asalaamaaleykum xale yi na ngeen def yéen a ngi jàng mais est-ce que yéen kontaan ngeen sawar ngeen ci njàng bi yal na yàlla kontaan ci yéen tout tànk yi ñaari xale yi ñu xool bu baax a baax xale bi na nga def na nga tuddee waxal ci kaw soxna may nan Mbàkke nga sant mais xam nga nag Mbàkke jëp si ko yow kontaan nga yow fan nga toll ci alxuraan commencé nga jàng fii maanaam yaa ngi commencé jàng daal laa bëgg a xam kon da ngeen doon faire iji foofu nga toll yow nu tudd yow Maam Jaara noo sant Caam Maam Jaara bis bi kontaan nga wala kontaan naa kay bu baax a baax. yaa nga jàng alxuraan waaw. ban saa nga toll yow fan nga toll ci alxuraan sabi isma tabaarakallaahu yow nu tudd yow Faatu nan ñang baalo yow su foo toll yow wax dëgg yàlla yow dangaa bëgg a jàng bëggoo jàng bëggoo jàng mënoo jàng mën ngaa wax mën ngaa wax bu ma wax sax mënoo jàng li ma jaaxal moom nee na moom mënut a jàng te mën naa wax déjà tout tànk yi waaw leen góor ñu xool ñu dem ñu xool daara ji tey daal ñu ngi fii Mbay Njaay bu Mbayar ànd ak yéen fas kenn ubbi daara ji ndeysaan kóor waaye noo tudd yow sëñ Fallou Mbacke galas bàyyi mbenn yaa nga jàng alxuraan ban saar nga ne
ah am yaa ko ni fer nga ji wala fer nga ji fer nga ji mën nga liir noo tudd yow Modou nan ma li ma jaaxal njóobeen yi dañoo rusoo wax seen sant yi waxal ci kaw ah yow yaa nga jàng fan nga toll yow inna anzalnaahu borom kaamil foo toll xew yéen classe bi kan moo ci sut ci wàllu njàng ku ci gën a sori saar yow yaa ci gën a sori xew ñaata at nga ko jàng ñaata at ban ustaas moo la jëkk a jàngal Aarona moom rek moo la mas a jàngal ak kan ak Idi ak kan ak Sëriñ am nga ñetti ustaas ak Mamadou am nga ñeenti ustaas est-ce que yow doo daw man ngaa daw jàng mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rob ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar